أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Bonjour et bienvenue الرحيم sur notre chaîne YouTube. سبحانك لا علم Abonnez-vous et cliquez لنا aussi إلا sur la ما cloche de notification علمتنا pour ne rien إنك rater. أنت العليم Partagez la الحكيم. vidéo avec vos proches. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم وبعد ñu ngi ziyaara mbokk yépp di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla jiital ñuy suñuy kilifa te mate ko lool ñu mën ci jiital ku mel ni sëñ Ibrahima Dia sëñ Babacar Dia ak sëñ Alxaaji Ñang waaye teg ci Oustaz Balla ak mboolem mbokk yi nga xam ne fegg nañu ak moom bu ñu paree ñu nuyu mboolem mbokk yi donga yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi génn ba ñëwaat di leen di ziar bu baax di leen nuyu macha allah beneen bi di jaajëfal bu baax a baax Bonjour et bienvenue sur notre chaîne jamia bi YouTube. nga xam ne moom Abonnez-vous la et cliquez waa aussi sur daara la ji cloche de notification pour ne fexe rien ba rater. sos ñuy jamia boo Partagez la xam ne bu vidéo am avec solo vos la proches. ñu tuddee ko al jamiyatul waxdaaniya fi xidmatil quran ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax seen liggéey di ko rafetlu bu baax macha allah di leen nuyu bu baax a baax xam naa tey dafa am benn nas boo xam ne moom lañu bindoon nas bi li nga xam ne moom la làmboo mooy leen wala unwaanu nas bi dañ naan mooy taarifu daaril mu'min al mashhur li daari Ruqu Mbay Ñaŋ Jurbel wa taariqu ta'siisihi wa ba'du min manaaqibihi maanaam unwaanu nas bi dañ ciy xamle daaral mu'min ñi gën koo miinee gën koo siiwee ci daara Ruqu Mbay Ñaŋ su ko defee danañu wax taarix bi nga xam ne moom nañ ko sos bi nga xam ne moo tàmbali ci suñu kilifa bi nga xam ne suñu kilifa ci seen loxo daara ji moom nañ ko yore ko ci ban dat ñu taarif ko beneen bi lenn ci seeni manaqib ala kulli xaal danañ ko ci tudd waaye kilifa yooyee nga xam ne ñoom itam ñan la danañ ko tudd ci biir nas bi maanaam fu ñu dëkk ala kulli xaal ak ginnaaw ba ñu sosee daara ji ndax résultat feeñ na ci daara ji wala feeñul ci ak ban xooluwaay moom la nit ñi di xool daara ji ak tolluwaay bi nga xam ne daara ji mën nañu wax ne jamono ji toll na fi ala kulli xaal yooyu yëpp rek lëmoo na ci nas bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل أهل القرآن أهله وخاصته والصلاة والسلام على من قال إن لله أهلين من الناس قيل ومن هم يا رسول الله قال أهل القرآن أهل الله وخاصته أما بعد فإنه لما من الله علينا بالشيوخ الأجلة همتهم خدمة الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وتدريس العلوم الشرعية يسلكون طلابهم طريق الهدى ويحيدونهم عن سبل الردى ويرشدونهم إلى طريق الصحيح ويأمرونهم بأوامر الله وينهونهم عن المنكر وينصحهم بما ينفعهم في الدنيا والآخرة وهم يقومون دائما بتعليم كتاب الله آناء الليل وأطراف النهار ولا يسألون بذلك الأجر وإنما هم يمتثلون قوله تعالى وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على الله لذا أردت وأود أن ألخص لكم تلخيصا موجزا بدار المؤمن المشهور بدار رقم بينان الذي أسسه هؤلاء الشيوخ الأجلة المجاهدون في تعليم كتاب الله تبارك وتعالى كشيخنا إبراهيم جه المولود في قرية جت مالك في عام 1985 يعني 1985 الذي بيده حفظ الكثير من الناس القرآن الكريم وكشيخنا أبو بكر جه المولود في قرية جت مالك عام 1985
يعني 1985 الذي بيده حفظت كتاب الله حفظا صحيحا مجودا Bonjour et ومرتلا bienvenue sur وجزاه notre chaîne الله YouTube. عنا خيرا. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la وكشيخنا cloche de الحاج notification نعم pour ne rien rater. الذي عرف Partagez la بالناصح vidéo avec vos proches. الأمين المولود في قرية جاكودا في عام 1984 يعني من 1984. قرية يا سائلني عن قرية جاكودا وإنجة مالك في أي موقع تقع. قرية إنجة مالك وجاكودا قريتان واقعتان من إقليم كفر. أسس دار المؤمن تاريخ يعني تاريخ تأسيس دار المؤمن. أسس دار المؤمن في عام 1001 يعني 2001 بيد الشيخ إبراهيم جه وشيخ أبو بكر جه. بدأ دار المؤمن بعدد قليل تقريبا 2 أو 3 ومع مرور الوقت والصعوبات وتضحياتهم وتركيزهم ونتائجهم الجيدة صار ثقة الناس بهم تزداد ويرسلون إليهم أبناءهم لتعليم كتاب الله والتربية الدينية. وأول من حفظ القرآن الكريم في دار المؤمن شيخ تيجان جوب والحاج سيته وذلك في عام 2006 يعني 2006. وفي عام 2007 حفظ شيخ محمد الفتاح. وفي كل عام تكون نتيجتهم أفضل من العام الماضي وشع صيتهم ومهارتهم بين الناس بتعليم القرآن وتدريس علوم الشرعية. صار الناس مقبلون إليهم ويأتون من كل فج عميق. فلما توسع دار المؤمن وكثر طلابه وضاق بهم المكان لكثرة الناس انقسم دار المؤمن يعني دار القنبينة إلى 3 أقسام في الظاهر. القسم الأول لشيخ إبراهيم جه وأول من حفظ القرآن الكريم على يده يعني على يد الشيخ إبراهيم جه شيخ الحادي سيسي المعروف بلما وذلك في العام 2006 يعني 2006. والقسم الثاني قسم لشيخ أبو بكر جه أول من حفظ القرآن الكريم على يده شيخ تيجان جوب وذلك في عام 2006 يعني 2006. وشيخ محمد الفتاح وذلك في العام 2007 يعني 2007. وقسم ثالث لشيخ الحاجي نيان وأول من حفظ القرآن الكريم على يده مختار كبه وذلك في عام 2008 يعني 2008. والحاج مورصامبا وذلك في عام 2010 يعني 2010. صار دار المؤمن مركزا وملجأ وملاذا لكل من يريد حفظ القرآن الكريم حفظا صحيحا مجودا ومرتلا. الذين يحفظون القرآن الكريم في دار المؤمن في كل عام عددهم تقريبا 50 طالب وزيادة. ورغم ذلك لا يطلبون منهم ولا من آبائهم الأجر ولا شيء وإنما هم يطلبون بذلك رضا الله سبحانه وتعالى. وختاما أحمد الله تبارك وتعالى الذي أكرمني على معرفة هؤلاء الشيوخ الأجلة المخلصين له الذين قاموا بنشر الإسلام على طريق تعليم كتابه وتوضيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن هنا أختتم كلامي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلخيصا موجزا بلغة المحلي bi nga bëggoon talxiis boo xam ne bu gàtt la ci tënk ci li nga xam ne moom la lay wax mooy kon dañ naan dañuy sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñi xewalal boole ñeeg ay sëriñ yoo xam ne yu mat li ñu doon leen waaye ñu xam ñoom ñooy kan ñu nekk ñoo xam ne daa iman ki nga xam ne moo doon conférence moom lañu waroon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di ko jaajëfal ci waxtaan bi ci dal beeg fasaxa geeg leer geeg lépp rek ala kulli xaal waaye wax na ci biir waxam ci bi muy melal li nga xam ne maanaam mooy sëriñ mu mel ni laal na tuuti ci li ñu bind
mooy yuslikuuna tullaabahum maanaam zalika mooy sëriñ yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy sóob seen taalibe yi ci lan mooy tariqul huda waaye ñi nekk ñoo xam ne yurshidunum yemuñ ci kese mais dana di génn waaye ñi nekk ñoo xam ne ya'murunahum bi awamirillah loolu daa mel ni gis ngeen ko ci biir bokk nañ ci talqi bu gàtt ñoom daal seen guddi ak seen bëccëg seen lépp rek mooy dañuy jàngale alquran guddi ak bëccëg maa zalika loolu yëpp ñu koy def sàkkuwuñ ci benn fay lañ ci sàkku mooy ngeen bànde saa borom subhanahu wa taala ñu defee aayam boobu noonu nga xam ne moom la wax wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala allah loolu moo tax léegi nag daara ji mën nañu wax ban taarix nañ ko sos daara ji mën nañu wax ne daara ji mu ngi tudd daarul mu'min ñu gën koo miine ci daaru Ruq Mbay Ñaŋ daara la joo xam ne daara ji yàgg la waaye nag bi nga xam ne moo ngi ñëw ci loxoy suñu sëriñ te li nga xam ne ala kulli xaal gëstu nañ ko ci ñoom laaj lañ ko ci kon mu ngi tegu ci seen loxo ci atam 2001 ci la tegu ci seen loxo ala kulli xaal kon daara ji mu ngi démarré si loxoy sëriñ yi ci atam 2001 ci la démarré ci ñoom ci njiitalal sëñ Babacar Dia ak sëñ Ibrahima Dia bi ñu demee nag daara ji mu ngi tàmbalee ci ñaari nit ba ñetti nit ma amurul waxtu ak jafe-jafe yi nga xam ne ala kulli xaal ñu ngi koy jànkuwante ak tadxiyaat yi nga xam ne ala kulli xaal ñu ngi ko ci def ak tarkiis bi nga xam ne am nañ ko ci dam nañ ba ci kanam ñu gis ne daara ji résultat yi commencé di génn bi nga xam ne résultat yi mu ngi commencé di génn ñu dem ba daara ji léegi xajatut far ci benn place ñu gis ne daara ji ëpp na doole ndax barke bi ala kulli xaal moo ko waral bi nga defee ne daara ji ci zaahir dañuy wax dafay xëy séddu ko ci ñetti xaaj ci zaahir am xaaj boo xam ne ki ko jiite mooy sëñ Ibrahima Dia moo ko jiite ala kulli xaal ñu gis ne ki nga xam ne moo njëkk mokkal alquran ci loxoom moom sëñ Ibrahima Dia mooy alxaaji Siise moo njëkk mokkal ci moom loolu mi ngi tombeeg atam 2006 wala ci globalement buñ boolee daara ji yëpp dañ naan ki nga xam ne moo fi njëkk mokkal dañ naan Cheikh Tidiane Diop la ak alxaaji Siise loolu mi ngi nekk atam 2006 gannaaw ba ci la Mouhamadul Fata mokkal ci seen gannaaw loolu mi ngi nekk 2007 bi nga xam ne daara ji si kon seetlu ko woon ci ñetti xaaj kon dañu mën a wax ne Serigne Babacar Dia Serigne Ibrahima Dia ki njëkk mokkal ci moom mooy alxaaji Siise ñu mën a wax ne kon Serigne Babacar Dia ki mbokk mokkal ci moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Diop ak Mouhamadul Fata bu dee Serigne alxaaji Ñang moom itam mooy xidma saalis bi ki nga xam ne moo njëkk mokkal ci moom mooy Muxtaar Kebe loolu mi ngi am atam 2008 ak alxaaji Mor Samba loolu mi ngi am atam 2010 waxtu wu nekk nag ñu gis ne daara ji nataay yi nga xam ne moom lay génne dafa nekk nataay yoo xam ne résultat yu baax a baax moom la daara ji génne ci résultat yu baax yooyu noonu nga xam ne daara ji mu koy génne nga xam ne ñi mokkal lañu te yemuñ sax ci mokkal gi ñu mokkal waaye yar bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñoom loola waral saara siqatu naasi bihim tasdaad maanaam wala bi ko nit ñi di am ci ñoom confiance bu baax a baax waaye yemuñ ci confiance boobu ñu am may yursiluuna ilayhim abnaahum ñi yebal seen doom di indi loolu moo waral comme daara ji ñu gisee ni mu yaatoo ba daanaka daara bi yoo dem ci benn daara yi rek da nga jàpp ne presque maanaam mbooloo mu fay nekk da nga jàpp ne far boobu mooy foofu mooy daara ja su fekkee nag maanaam xamoo bu baax a baax daara ji nag mujj nekk daara joo xam ne dafa nekk genre markaz boo xam ne dafa nekk wala bi ko nekk malja nekk wéeruwaay ci képp koo xam ne bëgg na alquran ju set alquran ju wér daanaka danga koy yaakaaree ci daara ji loolu daanaka résultat la boo xam ne ci bidaaya ba jafe-jafe ya dëkk sëriñ ñi daal di doon jànkuwante ba daara ji mujj nekk fu ñu mel raxma zalika maanaam nit ñi ngi ñëw di leen dëgmal di indi seen doom ñi fi mokkal bari lool waaye taxut ñu teggi seen tànk fañ ko tegoon mais teewul dañuy teg seen tànk fañ ko tegoon ba tey foofu nañ ko teg ci lan mooy ne dañuy maanaam benn aay boo xam ne moom nañ temb di ko jëfee te mooy wa ma asalukum alayhi min ajr mooy laajuñ ci fayoon maanaam biñ gisee mokkal geeg lépp ak mbooloo mu bari mi taxul ñu changé
xam nga loolu gis nañ ko ci jamono ñoo xam ne dañuy tàmbali mbir mais buñ demee ba nit ñi wuyu si leen changement mën naa am mais lu mel noonu ñu remarqué ne amut mooy raxma zalika kadalika la yatlubun minhum al ajr wala shay maanaam sàkku wuñ ci ñoom dara mais li ñuy sàkku wa innama yatlubuna bi dalik rida allahi subhanahu wa taala kon loolu moo nekkoon talxiis bu gàtt boo xam ne bëggoon nañ koo talxiis ci daara ji ala kulli xaal lépp loo xam ne jub na ci yàlla la ak ndimbalal sëriñ si waaye lépp loo xam ne dëng na ci ñi nga xam ne ala kulli xaal dañuy réere lu bëree bëri ak ñàkk xam ala kulli xaal moo ko waral ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm seen mbokkum dong la Xalifa Salimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.